na yàlla yàggal fi Seex Baay yokku koy may ci Seyxi Maam Baay yàlla yàlla yàggal fi Seex Baay yokku koy may ci Seyxi Maam Baay yokku koy may ci Seyxi Baay umran tawilan laa la ñaanal tàng mbaa wex taxul mu saase jaamu yàlla piir moo di Seex Baay ci faydu Maam Baay sa sos wi booyul boyal nga jaam ña ca peyi kawe yaa ci faydu Maam Baay sa sos wi booyul boyal nga jaam ña ca peyi kawe yaa ca peyi kawe ya sa baaye njiit la Seex Baay haadi bul ñu faate ci faydu Maam Baay sa sos wi booyul boyal nga jaam ña ca peyi kawe ya tàng mbaa wex taxul mu saase jaamu yàlla piir moo di Seex Baay demal Madina nga laajte sang bi jumaa ja Madina moo lay tontu du tarde julli yaak wasifa hadara général ba màggal leen ko yal na yàlla yàggal fi Seex Baay yokku koy may ci Seyxi Baay yokku koy may ci Seyxi Maam Baay umran tawilan la ñaanal xaqa diri wa miqdaar azim la beneen yoon di gërëm waa diwaan Actu-Media di kontaan ci ñoom bu baax a baax ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ñu ngi koy def ci pay bi di ko def ci diine ji di ko def ci daara yi nga xam ne seen liggéey am na solo loolu wax dëgg yàlla lépp loo xam ne pay bi xelal na ko wala lu mën a doon ci xew-xewu diine moo xam këri diine yëpp ñu ngi ciy taxaw di ko jàlle ci message yu am solo ci jëf ju rafet ñu leen di bëggee bu baax di leen ziar di wax rek ñëpp ñu bàyyi xel Actu-Media nga xam ne seen la boo xam ne bu am solo la ci wàllu diine wàllu dimbale doomu aadama yi pour seen liggéey moo xam ngay liggéey moo xam daara la moo xam daayira moo xam publicité lépp rek taxaw nañ ci pour dimbale la ci loolu seen bi nga xam ne mooy Actu-Media ci njiital Mouhamed Touré ak Seyda Bose Mbaye macha allah ñu ngi kontaan ci yéen ci teew bi ngeen teew fii fekk ñu fii ci Fass Cheikh Tidiane Kaolack ñu ngi ci am mbégte bu baax di leen ñaanal yàlla seen bi yàlla na gën a jëm ci kanam yàlla may leen ci tawfeex bu baax a baax ngeen am ci ngërmaane seen sëriñ yàlla def ci barke bu am solo macha allah ñu ngi wax ñëpp rek képp koo xam ne rek yaa ngi siifur lii nga abonné ndax abonné ci kat am na solo ndax ñoom ñi nga xam ne ñooy dimbale diine ñooy dimbale daayira yi waaye ñooy dimbale association yi nga xam ne ñu ngi ci pës yi ak li wër pës yi Kaolack lépp ñoom ñu ngi taxaw pour dimbale ñooñu kon Actu-Media amuñ seen fay yàlla moo am seen fay yàlla na yàlla fay leen ñu ngi leen di béggee di kontaan di wax ne mbir mi yéen la ca kaw ca kanam ci lu gën asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.